waaw am na solo lool itam yéen ndaw ñi ngeen bàyyi xel ñi nga xam ne léeg-léeg ñu sonn lool ba ñàkk bañ a xëdd su ko defee ngeen am groupe boo xam ne da ngeen di taxaw di yeete xëdd waaw am na solo lool ndax dañuy wax ni taawanu alal birri wa taqwa wallaay loolu leer na wa taqwa masha Allah yeete xëdd sax yéen a koy def ay sow maak sow waaw léegi maak sow ñooy yeete xëdd insha Allah da ngeen di wut ay potak waaw bidon yëpp ñu oustaz léegi maak sow rek ngay jox ñuy dem yeete xëdd insha Allah loolu am na solo lool xanaa bokk ma yow kan nga bàyyil maak sow rek loolu am na solo loolu xam nga lu tax sunu borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni wa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara waaw foofu la képp ku def lu baax wallaay lu mu tuuti daan ko fay ëllëg koo fekkoon muy nelaw ba war a tardé xëdd nga ni ko tong yee ko di ko demal xëddi kooku tuyaaba boobu kenn xamul nu mu toll kon na ngeen ci taxaw góorgóorlu ci insha Allah yàlla dana leen ci defal ndam insha Allah wallahi ustaz jërëjëf tey rek yeete xëdd tey si xanaa man bokkuma si yeete yow gis nga ustaz nee na ñun ñooy yeete yow yaa dàq ñoo ko nelaw kan moo ne la yow sa kon jëm fa jaar sax allo ñu wuy ma waaye ngeen def allo boy Jaja sama yaa ngi si jàmm Jaja xoolal déglu ma déglu ma waaye ngeen def Jaja déglu ma sama nijaay boobu noonu sama nijaay bi ma dëkkal waaw sama nijaay nee dama dégg ñu naan ñoom dañuy dem di yeete xëdd guddi ñu wax ay jug leen waaj di sonal waa koñ beeg yooyu waaw déglu ma ak paa boobu noonu sa goro bi paa kii saw tamit njoor rek waaw léegi dama bëggoon guddi n'est-ce pas yéen da ngeen di def ay njokk sa guddi yooyu noonu njokk sa koor voilà léegi dinaa ñëw su ma ñëwee ñu njokk après ñu njokk su ba heure xëdd jot ñu toog paay ñu tiital leen ñu wax leen yow ma fi am jot na waaw aywa dinaa ñëw njokk waa njokk na am ginaar dégg nga waaw dinaa ñëw juguleen waaj jot na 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 jot na juguleen waaj sow danga yuuxu bu baax sow man sonn na juguleen waaj jot na juguleen waaj ngu meeka jot na juguleen waaj jot na juguleen waaj jot na lay fay bu ñu moytuwulee ñu nag ñoom la ba ngeen ñëwaat fi ku sonal nit ñi rek ma xam ne fa way ñëw رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب رمضان السلام عليكم taal jugo sa kay soo ñëw na yow sooy tëdd il faut nga këpp daal da ngay dëpp man sama kër gi sax jëm si war def caméra lu tax loolu
sàcc yi dafa bëri yow ni nga duggee nii ah. damay dugg kay parce que démb damaa sonn. démb ci guddi. pardon soo bul tudd fii démb damaa sonn fàttal loolu. yokku ñàkk fayda nga yow démb. Sow yow su ma waxul yow war a wax. ma gaa mal ko moo tudd gaa laa yaakaar sax mu jóg ci kaw asamaan bi man su ma waxul yow war a wax Sow. mais wuli noonu. Sow xoolal. man ñooñ ga man xaw ma lan la. ñi xam fan lan wàcce xaw ma fan lan. yaa wax ñu jaar foofu. kan moo wax leen jaar foofu Sow. Sow n'est-ce pas yow wax nañ jaar foofu. jox leen waaj ñu jàpp ñu après ñu sonn nañu. Sow xoolal booy naan. jugule toog leen. comme ñuy jàng école. ñu jàpp sama caay bi ñu roulé. yow Sow nga daw nga bàyyi waaye Sow kii naa nag waaye. kii def ko no heɗaade. dëj rek. Papa Fall. yéen a ngi si jàmm waaw boy bi yéen nga ñëw. Cani. Papa Fall. yow encore Fall yow lan ngay ree. yow yaa ngi reetaan. ka man yuuxu yi ma dégg bii ma jaaxal. yan yuux. kon bi bii laa la wax comme sabar bu tas. fan ay yuuxu paa yoo xamante ni. yoo xam ne nga yuuxu paa ak yuuxu zone. yow yaa ñàkk fay. nga mujjee seen yéen xëy non non du ñun. Papa Fall man ka fu mu de ay retraite yu toll ni comme yéen. non ay retraite yu toll ni comme yéen. yoo ngeen naan dañu di yéete xëdd. ñu yeete nañ ñëpp jóg. ban ñëpp ñoo jóg moo koy ñëpp dinañ jóg ndax seen yuuxu yooyu. yow doon na la yow noo déggee yuuxu yooyu. kii dafa ñàkk xanaa def lu ma dégg yuuxu da nga gën maa ngi béyee sama gars yi si ñoom Jean ñoom Gaza maa ngi dégg ay paa yu yuuxu doo comprendre. déedéet yu boobu jóg leen waaj. man jóg leen waaj man déggu may jóg leen waaj déggu may jóg leen waaj ay yuuxu paa ay laay ana nga def bi nga déggee la nga ngay def. kii dafa ñàkk ci nga déggee la lan nga def. ku leen seet woon. ku la wax ñun la. Papa Fall yow ku raw nga ku la wax ñun la. gis nga yéen da ngeen war a may seen bopp jàmm ngeen toog ngeen joxe relève ñun xale yi ñun ñuy dem di yéete ji xëdd. ñoo war a yéete xëdd. wax nga leen ko ba tey ñun ñoo war a yéete xëdd. doo leen ko am de. ah yéen a ngo da nga yéete waat tey. parfois ça dépend. ça dépend. ak ay ñu rek. ça dépend Sow. dem paa yi dañu leen am na paa ñu doon yuux foofu dañu leen agressé. yéen paa ñu leen sauvé. paa yi ñu agressé yéen. man de démb si guddi bu ma déggee yuux yi. pour man de dof boobu rek ci hôpital bi di lekkaati moo jàpp moo leen jàpp bii. yow da ngaa gën. yow da ngaa gën. tey nga àndal ak ñu dégg nga. yéen lu ngeen gis sax. tey nga àndal ak lu ngeen gis bi. lu ngeen gis. lan la ñu gis la. lu ngeen gis ba doon yuux. ko loolu histoire la. loolu histoire la. Sow tey da ngeen di yeete. ñu ànd ak ñun yow nga ñëw ànd ak. ça dépend. ànduma ak yéen man da ngeen di toog ma dem yeete. yow yaa yor bu ngeen tabax demee bi yeete yaa yor yoruma tabax bi dara ànduma ak yéen. jox leen waa yow nga déglu ma fii amul dëgg amul dus. da ngeen di dem yeete ji. ànd leen yow ak Sow ñëw sam yaram bi neexul. ànd leen ak Sow tey dégg nga. Sow Ndiaye. ànd leen di Sow. yaa yeete retraité daw nga. ba oustaz bi wax naa arrêté. da ngay dem dama sonn kon jàmm na man ak kii man ak sama xarit boobu noonu Jean ak Jaaja. Za du yeete de. Za bu ko si dugal. Za du war. mais Jean ñooy vendo. Za du war. ñooy vendo. xool ñun ñooy yeete ji jeex na seen yoon. dem leen koñ bee ñu dem koñ bi. dem leen fee waaw da ngeen di yeete. ça dépend. kon ni ngeen jaaral ngeen di jaaral. xamaguma rek ba guddi ba ma ndog. xam nga hum toog ba ma ndog. en tout cas benn affaire laa leen di xamal. koñ bi paa du fi yeete. lu tax loolu. man laa jël waa imam bi sax jóg na accord jóg leen waaj. Sow booy bii daa mel ni kii la de xam ne nañu. ñàkk na fay ba jàpp bu baax. yow Sow yow doo wax du ñun. yow yaa wax ñun la. parce que Sow yow ko mën a fen nga. daw bi nga doon daw ñun ñoo la gis parce que ni nga dee da ngaa ñàkk jëm trop waay. Sow yow ba léegi xamoo ñooñu lan la mel ndax kooku xaw ma def nga ni. ba est-ce que du Papa Fall ga. bu laaj da du niroo est-ce que du Papa Fall gis nga mu ngi ñëw di ree man sa image yi kooku dafa jàpp sama caay bi di bërëxe man ma yuux nag man wuy sama ndey yooyu wuy sama ndey kenn. Wallah imagine toi réfléchir essaie de réfléchir est-ce que c'est le Papa Fall parce que comme Awari. c'est ça papa yi. c'est ton fils. xam nga lan la koy def. te du xëdd. bàyyi. yow ko mën a fen nga Sow yow ko mën a fen nga nekk fi nga wax Papa Fall ñun la. naka nga jëm maa ngi koy sax.
زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن